waaw maa ngi fekk sama jigéen sama xarit doon lu dëggu te lu yàgg dëgg la bokk ci nit ñi nga xam ne vraiment samay nit yi bopp lañu di sama jigéen Nafi Fall Emma Malini àndandoo nekk xale màggandoo Nafi tey nga ñëw ci bés bi def ma mbégte lool du ñàkk ay kàddu yoo wax. waaw Pam kontaan rek laa fi am di kontaan bu baax ci soirée bi yow moom comme ni nga ko waxee rek lu yàgg lu ne dëgg la ba ma lay xam boobu 17 ans laa am te léegi maa ngi ci quarantaine bi defal nga ma lu ne nag ci àddina bu ma sañoon tey ji su may ñëw damay dévaliser banque BCEAO ñëw fi waaw ci kaw loolu yëpp da nga ko wax rek parce que yow nit ku baax nga waaye ci kaw loolu Nafi ñu xam la nga yëngu ci politique ak yeneen yu bëri tey nga ñëw teewal ñu fii parce que da ngaa bëgg a indu lan mooy sa yóbbal ci bés bii. waaw dëgg la de xam nga ba ma nekkee xale ba léegi man indu sax moo tax ma bëgg a politique parce que am na film yoo xam ne lu mel ni ay cranteex yooyu ñoo ma jàngal luy patriotisme jàngal ma luy civisme moo tax ma bëgg lool indu léegi li may politique nag dëgg la maa ngi ci champ bi di conseillère municipal la ci ville de Pikine bi ma nekk conseillère municipal la ci commune d'arrondissement bi li ma bëgg mooy ci budget bi di ñëw war nañ ci jox part bu rëy mouvement indu association yi fi nekk ci indophile yëpp ñu jàppale leen parce que nit ki ku nekk ci li ngay yëngu nga bëgg ñu jàppale ci ñi nga àndal te xam naa ne sama maire yi ma nekkal ñooñu it ñu ñàgg soutenir mouvement indu te dinañ leen gën a soutenir surtout yow mi nga xam ne macha allah li ngay def neex na nit ñi bëgg nañ ko yaa tax ñu bëri bëgg a indu ñu bëri dañ ma naan paama tax ñu bëgg a indu kon yow da nga cee participer parce que ñoo doon ànd démb. bëgg suñu indo di ko dox. dëgg la loolu moom dëgg la moom dëgg la ñu neen la. sant ak ngërëm rek ak kontaan ci teewaay fii daal. ñëw nañ fi fekk fii gars yu baax di sant loolu tey kontaan ci rajo Dunia quoi alhamdulilah jërëjëf. waaw rajo Dunia dafa am bés ma am lu ma metti trop ma toog di déglu rek dégg ci seen kàddu ma xam ne kàddu googu tamit neex na ma ci te dina ma jàppale tamit te jàng naa ci lu bëri tamit en tout cas daal xam naa daal sama kii daal defar ngeen ko sama àdduna daal defar ngeen ko. di kontaan ci soirée bi di kontaan ci mbégte lool ci li ñuy ñëw ci soirée bi man ak Souadou Ba sama xarit sama doomu ndey sama rakk kon nag yal nañu yàgg di teewee bis yi. Pam di la gërëm di la sant. merci beaucoup. parce que gis nañ sa liggéey bi ngay liggéey au niveau de RDV te aussi suñu collègue la ñu ñoo bokk milieu bi boo xewlee dañu war a ñëw teew pour jàppale la. parce que li may wax li am Sénégal amul fenn. le gouvernement de l'Inde dafa war a ñëw jàppale jàppale le milieu indophile au Sénégal parce que les dividendes du développement de l'Inde xam nga léegi Inde mën nañ ne puissance la tey milieu indophile ñoo si war a gën a jëriñu surtout le Sénégal parce que gis nañ Bollywood ni mu développé américains yi léegi di dem sax bay dugg Bollywood li am fii yow da nga si liggéey da nga si def un travail colossal parce que yéen la ñuy gën a gis yéen à travers la télévision yéen a ëpp visibilité kon léegi yéen seen liggéey bu doxee rek ñun suñu liggéey day dox ñun nag waaw dañ leen topp rek ñu ngi seen tànk quoi. dañuy kontaan nag quoi ci initiative bu mel nii parce que li nga def tey soirée bii nga organisé tey au-delà même du caractère culturel dafa am benn caractère social bu ko caractériser quoi parce que ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci mouvement bi mais je pense que ça fait un bon bout de temps dara amul ci milieu bi donc yow ci sa initiative bopp nga xalaat une date comme le 24 décembre nga oote dajale mouvement association indophile yi nekk Sénégal yëpp mënuñu lu lool rafetlu ko di ñaan aussi nga gën ko perpétuer parce que dina gën a tax association yi gën a duggante milieu bi gën a jëm kanam donc ñi ngi rafetlu encore une fois initiative bu mel nii di ñaan soirée bi aussi franchement mu am réussite totale je vous remercie. kontaan rek franchement bi ma leen gisee dama bëgg parce que dama namoon leen fil yëpp et tout xam nga waaw bi ma leen gisee franchement dama kontaan ba sama xol bi dafa jeex sax mooy baax bu baax. bëgg naa lool ci soirée bi. Pam sama mag la moo ma yar ci loxoom laa màgg kon boog fépp mu tëggee soir rek moo ko fekkee damay ñëw teew si maa ngi ci bëgg nag bu baax a baax nuyu naa leen yéen ñëpp. waaw kii moom faaw ma lëng ko parce que sama rakk la sama xarit la
saa yu méttee damay dem seeti ko te da koy defar ba mu baax Alassane jërëjëf tey nga ñëw teewal ma ci guddi gi lan mooy sa yóbbal. waaw xanaa nuyu waa Sénégal yëpp di kontaan lool ci yow yow di kontaan ci yow da nga nekk nit ku baax. waaw da nga baax loolu boo soo wootee moom foog ma teew. lu ma jàpp foog ma ñëw da nga nekk sama grand bu baax man daal dama leen di ñaanal rek yéen waa Dunia di leen ñaanal bu baax li may wax daal Dunia ci kaw ci kanam loolu laa leen di ñaanal di leen ñaanal bu baax a baax. ñu ngi door a gisante tey ñaareel bi aussi ngay def émission boo xam ne yaa ngi koy def samedi mu am ay auditeurs yoo xam ne ñooñu ay mélomanes lañu donc tey dama jàpp ni retrouvaille la mélange donc muy brassage boo xam ne mooy am fii tey jii muy guddi gu rafet guddi gu taaru ndax da nga ko bañ ba nga ni yaa ngi ko tuddee say jigéen ay marraines ñu leen di wax groupe taaru kon nag mooy les nymphes kon nag guddi gi ñu ngi yaakaar si scène bu rafet bii di Blaise Senghor am naa yaakaar ne tey dañu fi niñ wax ci li ñuy wax la danse spectacle bi nga xam ne moom nga ñu préparé ñu war ñoo feccal yu rafet yoo xam ne yu sedd suñu xol danañ ko fi am lu nit ñi sedd yaakaar naa ne mujj bi dinañ fa jël tàngoor goo xam ne gu rafet ndax yow luñ la defoon rek xeeb nañ ko maa ngi lay gërëm di la sant. vraiment bi ma ñëwee jàkkaarloo grand yu baax yi mel ni Mama Gassama nga xamante ne gëj nañ gisee lii émission indo wala soirée indo rek moo ko mën kilifa yu baax yoo xamante ne vraiment gëj nañ leen gis ay jamono tey ñu ñëw muy nekk retrouvaille bu mag a mag dañ ciy kontaan bu baax a baax. tey bisu indo la bis bu mag bisu retrouvaille ndax 24 décembre daan nañ ko def mais gëj nañ ko def te ñi nga ñëwee nii anam bi nga ñëwee nii ci beneen version nga ñëwee ndax dañ daan féete Mohamed Rafi yow nga ñëw def retrouvaille des tares. PAM li moom loo xam ne na nga ko war def chaque jour la chaque année nga ko war def dafa war nekk un rendez-vous boo xam ne rendez-vous annuel lay nekk guddi taar la guddi la goo xam ne nii wax dëgg yàlla dina soxali waat indo dina delawaat indo fii li fa ñu nekkoon. bu ñu jógee ci lii dañoo war defaat li tubaab di wax un saut qualitatif maanaam jógee ci lii dal ci leneen quoi je pense que comme ni ma ko esquissé woon Indophilie am na yoo xam ne war nañ ko def mu jëm ci wàllu économie jëm ci wàllu cosaan jëm ci wàllu aada.